mbokk yi asalaamaaleykum ñu ngi fii ci kër Thierno Alassane Dème ba tey Tukulóoru Baay ki ñu dalalaat nii nag mooy Cheikh Taha Dème di doom ci moom ñu koy bàyyi mu nuyoo. asalaamaaleykum sëriñ bi. waaleykum salaam wa rahmatullah. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa nabiyina wa rasulina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu an cheikhina sayidina abil abbas ahmad bin muhammad atijani wa an xalifatihi ala al itlaq cheikh al islam wa saadati al anam mawlana cheikh alxaaji ibrahim ibn xaaji abdullahi Niass. ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan di leen ndokkeel ci weeru gàmmu gi gannaaw bañ ndokkeelee mawlana cheikh ibrahim radiallahu anhu ci num ndokkeelee boppam hani an li ibrahima laaha hilaaluhu hilaalun bada linnaazirina jamaaluhu hilaalu rabiin fiihi jaa muhammadun fa tamma lana albushra wa amma nawaaluhu ndokkeel ñëpp di ndokkeel xalifa bi xaadimul umma cheikh Mouhamadul Mahi di ndokkeel rakkam wakiilu daaden fadilatu cheikh Mouhamadul Amin Ibrahim Niass di ndokkeel mboolem njabootu cheikh Ibrahim waaye di ndokkeel al imaamul akbar Mawlana cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé di ndokkeel mboolem xulafaa yi nekk ci pey bi ak mboolem muqaddam yi ak mboolem taalibe yi ak mboolem xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. macha allah sëriñ bi gannaaw bi nga nuyoo ba pare ñu ngi lay wax nga waxtaanal ñu ci jeunesse ak faydu. alhamdulillah waxtaan ci jeunesse ak faydu ci waxtu gàmmu ndax faydu mooy gàmmu ndax Baay radiallahu anhu sax ci gàmmu ci la amee ndigal pour oote faydu bi mooy lan leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la rek boo xam ne mbóot mi bàyyi ko yor di ko ballal ci xol yi xolu mag ñi ak ndaw ñi góor ñi ak jigéen ñi buur yi ak baadolo yi ñëpp la yemale moom Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu ndaw ak faydu ndaw yee ko moom Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ba nga xamante ne ni mi ngi am ndigal ci oote faydu bi boobu ndaw la fanweeri at lay doog a am waaye ñi nga xam ne ñoo ko njëkkoon a uyu si ñëpp ay ndaw lañ woon ci mel ni Serigne Baye Niass Mawlana Cheikh Ibrahim magee na ko juróomi at wala juróom benn at Seydi Ali Cissé Mawlana magee na ko juróom benn at moom it Sëriñ Ousmane Ndiaye naka noonu moom sax lim liggéey ci faydu bi ak turam fu mu àgg yëpp ñeent fukk at rek la dund maam Abdou Niang dégg nga Cheikh Faye Cheikh Omar Faye bu Gambi ak Baye Ibra Fall ñoom ñëpp ay ndaw leen woon ci faydu bi waaye ñi nekkoon ndaw yoo xam ne fañ waroon a jaar dañ faa war a jaar bàyyi rek buñ ko àndee ci ndawam loolu dafay nekk loo xam ne képp koo xam ne ndaw nga nekk ci faydu bi am nga référence Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu ñu ko jur ñëpp ci ñaari wàll yëpp ay sëriñ leen ay borom xam-xam leen ay borom wilaaya leen waaye ba mu juddoo nekk lu ndaw ba mu waree jàngal nañ ko mu nangoo jàng mokkal alquran ci at yu ndaw waaye doyloowul rek ne mokkal naa alquran samay waajur ay sëriñ leen ma dégg nga ñàkk ittee doyloo askan bu rafet bi ak mokkal alquran bi waaye dafa ëlbatiku lépp loo xam ne lu ñuy jàngale ci téere mu jàng ko ci at yu ndaw yàqutoon waxtoom radiallahu anhu ku xamoon lu koy xaar la ku xamoon dégg nga njëriñu waxtu la looloo tax waxtu bu nekk lu mu laaj rek loolu la daan def moom Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu dañuy nettali benn xissa ci jàngam rek ne
même bu nekkaan ci toolu baayam yi sax di ko wëttul tool yi daf daan amee jikkoom di jàng alxuraan ndax nañ na benn pël romb na ko ci suba gi di yóbbu ay nagam mi ngi jàng am sàmmijee ba ngoon bu mu dellusiwaatee mu ngi fekk Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ci ni mu doon jàngee ci suba gi noonu lay jàngee mu ne ko yow xale olof bi de yaa bëri wax romb naa la ci suba yaa ngi wax ñib si ci ngoon romb la yaa ngi wax kon amutoon lu muy yàq ci temps jamono ji nag ndaw ñu yàkkamti neen waaye bëri na lu ñuy sàggane seen waxtu bi dafa cher te liñ desee dafa bëri xam nga bàyyi lim fi bàyyi lim liggéey ci at yu ndaw yooyu noonu ñim defar ci at yu ndaw yooyu noonu ñun ñu nekk fii nekk ay ndaw jamono ji oote jëm ci yàlla liggéeyal bàyyi ci la gën a yomb sàkku xam-xam léegi la gën a yomb waaye mu mel ni lu olof di wax ne bu for amee sëgg dee jafe loolu moo dal ndaw yu bari yàkkamti lool tànn sëriñ sax xamatuñ ko nu ñu tànnee sëriñ lan ngay doyee sëriñ sax ñu bari ñu ngi ut sëriñ te xamul nu ñu doyee sëriñ dëgg la fayda bi dafa ñëw pour baaxal ubbil la bunt boo xamante ne ni waliyu yàlla yi ñu jiitu woon dañ daan nekk ay kilifa tas seen kër fase seeni jabar dem ci àll bi lekk ay xob naan ci ay ndox yu salte du dara ay ñeent fukk at pour rek am caabi bunt ba bu ubbeeku soo na nga nekk xale moo xam góor nga wala jigéen yaa ngi sa kër yaa ngi seetaan télé yaa ngi amee sa jabar yaa ngi amee sa liggéey dégg nga Cheikh Ibrahim ubbil la bunt boobu nga yundoo rek nag foog ne àdduna bi yaa ko moom te lu des dafa bëri Cheikh Ibrahim daan na wax ne wa yujibu ni assamtu tawil wa innahu dalilun ala al irfani wal xaalu yuxbiru mu ne ma dana ma yéem ci arif noppeem bu yàgg waaye nag xaalam melokaanam ak jëfam mooy wane kii ban dimension la toll ci masha Allah léegi nag li gën a bëri mooy wax melokaan yi boo ko gisee daanaka du la xemam loo sax ñu wala lu bëri ci melokaan yi du xemam loo nit ñi ci dugg ci faydu bi loolu nag lu koy andi lan la mooy yàkkamti ak ñàkk itte ak ñàkk wóolu yàlla ñàkk doyloo yàlla garanti bi nga xam ne garanti na la ko sa wërsëg doomu aadama bi amul teraanga ci kaw suuf ci jamono ji teraanga ci kaw suuf bu ëpp nekk taalibe Baay loolu teraanga la boo xam duut ku nekk moo koy may sa bopp ku yàlla tànn rek ndax Baay moo ñaanoon yàlla tànnal ko ay taalibeem kon boo nekkee ndaw li nga xam ne wàllu yàlla yi ñu tudd yu mag yëpp balaa ñu koo am daanaka tuskare nen yow nga ñëw ci diir bu gàtt yàlla defal la loolu war ngaa yëkkati sa itte xool sa bët bi fa nga xam ne Sidi Ali foofu la ko xooloon Serigne Baye Niass foofu la ko xooloon Thierno Hassane Dème foofu la ko xooloon Baye Ibra Fall foofu la ko xooloon dinaa la andil misaal ci ndaw faydu nu mu war a mel ci ñu àndoon ak Baye mën naa laa indil Cheikh Hassane Dème radiyallahu anhu bi muy ñëw fii ci Baye ndaw la ñaar fukki at ak juróom-ñaar la am ba muy ñëw fekk na faydu bi tàkk na ba am 17 ans kon lépp lu ñu waroon a samp ci faydu daanaka samp nañ ko ba mu ñëwee moom kenn rek moo fi nekkoon tukulóor amul fi mbokk amul fi dara waaye gis nga itte gu mu amoon ci sëriñ bi ak xam ne Baay géej la goo xamante ne ni lépp loo soxla ci àddina mi ngi ci biir géej googu te moom ba muy ñëw lu ko fi indi woon mooy xam yàlla xam maraati bu góor ñi ak àgg ci te mu ñëwee ba xam na nag fii mooy bunt pour am loolu dafa sànni xam-xamam sànni juddoom xam lu mu soxla lan la ak lan moo ko koy may mu jàpp ci loolu imaginel ndaw loo xam ne sa sëriñ gërëm na la ba ne la yow bokk nga ci wali yoo xam ne dañuy donn yonent bi muy waaris Muhammad yi nga
te boobu 29 ans la am moom Thierno ndax yàkkamti na gaaw dem Dakar wala dem Fuuta wala dem pour oote déedéet comme que sëriñ bi bëggalee na ko loolu il faut que moom it mu góorgóorlu dëggal bëggalu sëriñ boobu noonu ci lan ci li mu war a def mu def ko ndax sufiyanke doomi waxtoom la waxtu bu nekk rek du la pay yàlla bi lu pay yàlla bi soxlu ci yow rek fexeel ba matal ko loolu moom mooy yitte mooy sayru boo xam ne du taxaw boole kook mbëggeel gu dëggu boole kook di xidma waxtu bu nekk yëkkati sa itte ci mbir yu ndaw yi ci bës yi siiw yi bëgg mbooloo bëgg daraja bëgg alal loolu yëpp ay xijaab la yoo xamante ne ni moom nga dajji woon bala nga taxaw ne man dee nga oote li ngay oote kon boo demee ba gannaaw bi ngay toppaat ci ginnaaw yooyu loolu ñàkk itte la boo gisee ñii ñu tudd ñoom Thierno Hassane Dème ba léegi nit ñaa ngi ñëw di laajte histoire am lu ko indi ci Baye naka la jaar ba mel nu mu mel nii la rek ndaw la woon ba mu waree jàng dafa jàng ndax bi mu ñëw ci Baye lépp lu mu war a jàng jàng na ko nekk borom xam-xam ba mu ñëwee ci sëriñ bi tamit xam ne sëriñ bi buntam ñaar rek moo fi mën a jëriñ nit muy mbëggeel bu dëggu ak liggéey bu sell mu nekk ci loolu boole kook jaamu yàlla liggéeyal na sëriñ bi ba sëriñ bi génn àddina lu mu ko doon liggéeyal dafay laaj nit di la fay xaalis daanu nangoo fay ko sëriñ bi xaalis daf ko doon liggéeyal pour sàkku barke ànd ak jub ànd ak sell ànd ak bëgg lu kawe am itteem doon na wax sëriñ bi ne ko garantel mu jot maqaama xutbaaniya ba Baye bindal ko leetar ne ko garantel naa la na yow Thierno da nga jot sa mboole mi càkkuteef di nga am sax ci tariqa bi mbir moo xam ne mbir mu màgg la te boobu noonu Thierno fanweeri at ak la am xale bu am fanweeri at di sàkku ci sëriñam mu garantul ko xutbaaniya kooku am na itte te bëgg na lu rëy kon ndawu faydu bi noonu lañ war a mel boo amee yàlla am nga lépp gannaaw ba nga amee yàlla nag waroo nekkati di topp ci mbiru àddina yi nii mu jaral la lu nekk ba jaral la sax nga meloo melokaan boo xam ne wala di waxee waxin boo xam ne dëgg-dëgg dana ragalloo nit ñi faydu bi dana ragalloo nit ñi man daal lu ma gis ci ndaw yi fi mu nekk nii dëgg-dëgg bëgg nañ Baay bëgg nañ baax bëgg nañ xam yàlla waaye ñu ci bari dañuy dal ci ay loxo yoo xam ne dëgg-dëgg yàlla rek moo xam ndax bu dee ci ki nga dal moom amul ittee sax moom pour yokk maqaamam pour bokk ci ñuy doon góor yàlla yi dëgg-dëgg kooku pour mu dimbali la ba nga àgg fenn fa dana xaw a jafe kon maa ngi wax ñu ndaw ñi nañ yëkkati ittee yi nañ kaweel suñu ittee nañ xool suñu bët fu sori gémoro yi ci mag ñooñu nga xam ne ñoo nekkoon ndaw yu waroon Baay benn xasidaam wax na ne yuxaadiru ni fityaanu sidqin qad axlasu ilallahi qasdan lan namuuta wala naxya mu ne maa ngi fii ci Kossy maa ngi toogaaleeg ay ndaw yoo xamante ne ndaw yu dëggu leen ci yàlla ñi ngay tudd yàlla tudd goo xam ne ñi nga ci diggante fanaaw ak baqaaw wax na ci benn leetar ne fii ci sama madina gi am na ay ndaw yoo xam ne fàtte neen lan mooy cafkaay bànneex am na ci ñoo xam ne sax duñ ñëwal seen jabar yi lu dul ne dama leen forcé man bàyyi ñu doog a demal si ndax fàtte neen lan mooy bànneex ak lan mooy mbiri àddina kon ndawal faydu noonu la war a mel dafa war a am itte góorgóorlu di dox pour am itte yéeg ci maqaama yi moom mu ngi fi rek ku ko sàkku rek di ci dox jàpp ci li nga war a jàpp yàlla dina la ko jox képp ku sàkku mbooloo it yàlla mën na laa jox mbooloo mën na laa bañ a jox mbooloo mi mën naa ñëw nekk nattu ci yow dégg nga bu la alal rek itte it mën nga kaa ut ba deetu doo ko am waaye nag yàlla moom heure boo ko utee rek danga ko am waaw ndax laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafili xatta uhibbahu fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu wa basarahu wa yadahu wa rijlahu doomi aadama bi du dañ di jege di ma sàkkoo jege ci mbëggeel ba mu bëgg ko man yàlla su ma ko bëggee nekk di bëtam nekk di noppam nekk di loxoom nekk di ay tànkam kon nañ yokk itte yi nañ natt suñ mbëggeel ci Baay fu mu toll waxtu bu nekk
lan la ñu bàyyi jaral ndax ñi ngi ci yoon bu bàyyi bëggoon wala déet ndax ñun àddina lañ bëgg wala bëgguñ àddina bës lañ bëgg wala bëgguñ bës mbooloo lañ bëgg wala bëgguñ mbooloo daraja lañ bëgg wala bëgguñ daraja bàyyi mu ne murit dëgg-dëgg mooy koo xam ne bëggul lu dul yàlla leneen loo bëgg rek jaami loolu nga nit ki nag yaa gën a xam sa bopp lépp luñ la mën a wax lépp luñ la mën a ràngal nit ñi rafet njootu lañ am waaye yow xam nga sa bopp lu nekk ci sa xol xam nga ko comme que ndaw nga nag damay digal sama bopp di digal ndaw yi mooy nañ góorgóorlu nañ yëkkati itte yi ñu bari tey ci fayda bi duñ leen fàtte bi ilaa yawmi diin lu tax ay ndaw leen woon waaye ndaw yoo xam ne dañu amoon itte dañoo xamoon bàyyi lu mu mën a def ñu jàpp ci bàyyi jàpp bu dëggu jàpp bu sincère liggéeyal ko ba yàlla may leen lu mel ni Cheikh Mouhamadul Mamoun ba muy tarbiya ci bàyyi wala ba muy sàkku tarbiya ci bàyyi lu ndaw la bàyyi di ko dawloo di ko dawloo ba benn bis bu mu koy may jabaram di sëy si muy Seyda Fadem suñ xalifa suñ mag yàlla guddal fanam ci la ko bàyyi bindal leetar bés bu Seyda Fadem war a sëy ci moom bind ko leetar na ko demal ci Sëriñ Aliou mu dem ci Sëriñ Aliou jox ko leetar bi si ñëw na ko xam nga lu sëriñ bi bind mu ne ko déedéet mu ne ko ni nga soobu bés boobu la soobu keroog mu àggee ci yàlla dafa bind bàyyi leetar xoolal itte googu noonu mu ne ko njëkk a tey naari yeeg awsa yi dañu ma daan tunqam di ma fóon di ma jox àddiya di ma màggal bis ni ki tey nag njureel googu noonu nga xam ne moo nekkoon kiiraay gu mag gi ci man maa ngi sàkku jëndee ko nekk sa taalibe nga nangul ma ko jaar ci yoonu taalibe yi teg tànkam fu ko Seydi Ali tegoon ak ñoom Thierno Hassan Deme ak ñu mag ñi moo tax gis nga dundam bu gàtt bi lim ci def lan la Seydil Imam Hassan Cissé ci lu ndaw ci atam yu ndaw ci la ko bàyyi wax ne ko wala bindi Seydi Ali di ko wax ne ko man gisuma ne at mën naa tënk xale mu def lu mag ñi war a def moo tax balaa mu am fanweeri at bàyyi def na ko imam ci jumaa ji te ndaw la woon Oustaz Barham Diop ci ay fanweeri atam ci la daan uutu bàyyi ci ay conférence yu mag ci àdduna bi ñooñu ñëpp ndaw leen yoo xam ne tey boo leen bëggoon a jeex ci ndaw yi tey dafay jafe ngir ne nit ñi nuñ dëddoo yoon bi nga xam ne ñoom ci loolu lañ nekkoon te loolu moo baaxaloon seen mbir te ndaw yi tamit loolu rek moo leen mën a baaxal kon maa ngi oo ndaw yëpp di ci jiitul sama bopp ñi delloo buum ca mboy ga yëkkati itte yi xam ne lépp luñ sàkkoo te sàkkoowuñ ko ci buntu bëgg bàyyi ak liggéeyal bàyyi loolu di ko am waaw loolu daal laa amoon lu ñuy wax ci ndaw ñi ci fàttalil sama bopp ci fàttalil ñëpp di ñaan yàlla mu may ñu itte yàlla may ñu nekk nawlaay yi nekk taalibe Baay ndax Baay moo ñu ñaanoon yàlla xirlee saxban fudala wa xirlee min kulli shay'in xayrahu wa kulli yal nañu yàlla boole ci xaasati ahbaabi Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu gàmm gi yàlla nekk tomb boo xam ne dañ ci mën a delluwaat pour nattaat suñ bopp yëkkatiwaat suñ itte yi xool ñun fuñ toll ak fan lañ war a jëm ëllëg ndax bàyyi lum ñu ubbil yaatu na lool waaye dafa mel ni ñun jéemuñ pour dem fenn naka la ñuy def nag ñun ndaw ñi surtout ci jamono ji dajale doole yi dajale xam-xam yi dajale xel yi bennoo xol yi ñu fexe géem a liggéeyal bàyyi géem a defar dara jumaa ji ba koy bàyyi di njëkk a taxawal moom ak ay ndaw rek ñoo ko taxawal ba léegi jumaa ji daanaka dara besaatu ci école baa ngi fi dégg nga dëkk bi assainissement mi ngi fi bàyyi lim bind bëri na am na luñ mool am na luñ moolut histoire dëkk bi ñu ngi koy bind naam waaye bind yi war naa bëri taalif yi war naa bëri dëkk bi war naa gën a yaatu war naa gën a taaru li ñu bàyyi sumbal ñu war koo def moo bëri mbooloo moo xamante ni jéggi na 300 millions ci àddina bi ñooñu waruñoo nekk mbooloo moo xam ne lépp luñ soxla dañ koy dépendre ci état wala ci leneen te loolu yëpp ndaw yi ñoo ko mën a organiser ndaw ñi ñoo ko mën a yëkkati ñoo ko mën a doxal kon ndaw ñi nañ am itte nekk benn
armal liggéeyal Baay ak bëgg Baay bàyyi bëgg-bëgg yu soofe yi nii ñuy def dégg nga yu nekk ci internet bi di oote ay oote kenn ku ne di xëcc jëmale ci diw ñëpp ay gaal leen rek yoo xam ne ñu ngi ci géeju Baay bi pour sauver nit ñi ci bakkan ak ci àddina ñu xam ne Baay mooy mbir mi mooy solution bi kon nañ góorgóorlu ci loolu géem a benn le doole yeeg xel yi pour liggéeyal Baay lu am njëriñ war nañoo ruus ëllëg génération bi buñ dajee Baay di sëgg ndax mënuñoo teg ci kanamu Baay lan lañ ko defal lu fi nekk li Baay ñu ko defal ñun lan lañ defal Baay ñu góorgóorlu laaj question boobu suñ bopp ngeen moo góorgóorlu bu baax a baax Baay moom mi ngi ànd ak ñun ala kulli xaal kon nañ góorgóorlu jëfandikoo ci mbëggeel googu noonu ak ci ànd googu mu ànd ak ñun ñu liggéeyal ko loo xamante ne buñ dajee ak moom ëllëg duñu am gàcce duñu am benn rus loo amoon lu may wax ci loolu maa ngi leen di gërëm bu baax di ñaan yàlla mu nangu suñ gàmmu ñu fekkee at yu bëree bëri ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu kontaan bu baax si dalal bi ñu dalal fii ci Medina Baye mbokki Génération Barham TV ñu ngi leen di wax ngeen suivre suñu yeneen programme fii ci Medina Baye gàmmu 2021 incha allah. la